yéen a nga ca commission d'enquête parlementaire bi waa parti démocratique sénégalais bëggoon a samp ci assemblée nationale daal jàll na ma la ko wax de bés bi la journée 120 députés yu coalition Benno Bokk Yaakaar ak waa Wallu Sénégal ñu àndanoon ñoom ñëpp ngir projet bi daal mën a jàll waaye nag ñaar fukk ak ñeent députés yi nekk ci opposition bu Sénégal daal ànduñ ci déedéet yëgle kaay bi ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar kay ak waa parti démocratique sénégalais nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg daal mooy tuuma yi teg ci kaw conseil constitutionnel ak ni ñu génnee Karim Wade ci élection présidentielle yi la ñu bëgg mu leer nañ ba mel ni jotu midi yëgle kaay groupe immédiat bi ne trace di Thierno Alassane Sall démb daal dañ ko agressé te Mame Diarra Fam ak député parti démocratique sénégalais yi daal lu ji njaag daal ñooma ay waay li tamit mbaa jàmm la ba tax moom di république des valeurs nee na mbir mi daal du ko bàyyi mu ngi sedd ndax da ko nar a yóbbu ci kanam autoatekaay ndax président la nar a jël fëgg leen ko lii le temps moo ne assemblée nationale kay guerre dëgg la déclaré conseil constitutionnel te waa PDS ak waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ànd doon benn ngir projet bi daal mën a jàll te commission d'enquête parlementaire bi nu samp ci réew mi ngir leerlu dëgg li xew ci conseil constitutionnel waaye yow askan wi daal ne duñ ci bokk ndaxte gars yi neen duñ ci siège yu mukk laa lay wax te nag dax am déet élection présidentielle moo fi wole xar ñaar coalition Benno Bokk Yaakaar yëgle kaay bi ne waa PUR démb dañoo lang duñu voté mu commission d'enquête parlementaire bi ndax ànduñ ci ñoom ak waa Yewwi Askan Wi yëpp ñoo bokk bëgg-bëgg donte daal projet bi jàll na Karim Wade ne ginnaaw adoption commission d'enquête parlementaire bi xeexam nag léegi mooy fexe ba ñu dàq élection présidentielle bëtal ko ba jëmi jamono laas ne assemblée nationale ka ci tànki sage conseil constitutionnel daal ñu nekk waxtu wi ngir lëj mbët leen ginnaaw tumay ger ñu teg seen kaw rawatina ci kaw juge Cheikh Tidiane Coulibaly ak Cheikh Ndiaye yëgle kaay bi ne coalition Benno Bokk Yaakaar waa Wallu ak benn pàcc taxu Sénégal ñoo ànd ñoom ñëpp voté waaw ci commission d'enquête parlementaire bi le ñaar fukk ak ñaari député opposition bu Sénégal lank ba banque ne du ci dal ba noppi ne élection présidentielle yi daal kenn du ko daax député Seydou Diouf ci enquête yéene kaay ne bu dee ñuy tuumaal ci mbir yi nag wóolu nañ leen te ñëwuñu danañu jël nag suñu kéemtalaay kattan ak matuwaay yu ñuy am yëpp ngir def suñu liggéey ba mu jeex tàkk laa lay wax yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg moom Thierno Alassane Sall njiite république des valeurs démb daa rëcc ndax député PDS yi kay seen bëgg-bëgg moo doon jàpp ko dóor ko moom Thierno Alassane Sall ginnaaw ñaari nationalité Karim Wade yi mu yëkkate ba tax ñu gàllankoor bokkam ci élection présidentielle yi ci 2024 yi moom tas mi gars yi bëggoon a tas démb ci assemblée nationale nee na nag du bàyyi mukk mu sedd ndax mbiri da koy kalaame ci ëttu attekaay président nar a jël foog ko député yu wàllu askan wi ginnaaw seen jëf ci kawam ci assemblée nationale le quotidien ne waa wàllu kay seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu dàq élection yi bëtal ko ba jëmmi jamono rax ci dool dugal Karim Wade réintégré waat ko ngir mu mën a bokk ci jongante ñu dëgmal ci Sénégal ndax dañoo PDS nee nañu xel xalaatul mukk ay élection di am fii ci réew mi te Karim Wade daal du ci bokk mooy actu ne alliance wu yees wi dox diggante wàllu Sénégal taxawu Sénégal ak coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo lëkkaloo doon benn ngir projet de loi bi ñeel commission d'enquête parlementaire yi ci assemblée nationale daal jàll yëgle kaay bi ne taxawaay APR kay waxtu wi ci assemblée nationale daal saful yàpp saful jën ndax day mat def ndax kenn xamul nu mu taxawee Cheikh Tidiane Gadio ni élection yi nag irrégularité ak injustice dëgg moo la dugg ci kawam ba tax nag jàpp ne daal conseil constitutionnel mi daal noppeegul mukk ngir amal élection yu letti te de jaaxaanaay problème yi démarré na de foo sobi ne ñeenti fan rek des suñu digganteeg ubbiteeb campagne bi fii ci Sénégal waaye géopolitique bi daal la nëm kurus laa lay wax ndax bu dee waa parti démocratique sénégalais am na lu ñu bëggoon ginnaaw bu ñu sampee commission d'enquête parlementaire bi Karim Wade nag bëgg-bëgg moo ñu dàq élection présidentielle yi te ba mooy tulee na ci ouverture information judiciaire la ñu jëm ginnaaw tuuba yi waa PDS teg ci kaw juge Cheikh Tidiane Coulibaly ak Cheikh Ndiaye bu conseil constitutionnel yégle kaay bi ne tas kay démb dañ ko agressé ci assemblée nationale te député wàllu yi daal ñoo fa jaar turbine yéene kaay ne boo sàggane nañ ci gàntal processus électoral bi la ñu jëm dakkal ko ba noppi dàq élection présidentielle yu 2024 yi les économies samp nañu koy acte 1 ci report élection yi ginnaaw commission d'enquête parlementaire bi nu samp Karim Wade Ibn Abdoulaye Wade ci les économies ginnaaw ndam la ñu am ci installation commission parlementaire bi moom Karim Wade ak député PDS yi ba yéen ci député yu coalition Benno Bokk Yaakaar seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu dàq élection présidentielle yu 2024 yi jamono jooju bés wi le jour nee na Bassirou Diomaye Faye ne ci kaso bi lay dees ndax bàyyi ndégandiku bi gars yi dugaloon dañ ko gàntal ndax doyen des juges Oumar Maham Diallo daal lank ba banku ne mukk di ci dal yëgle kaay bi ne observateur yi ñu yabal nag fii ci réew mi ngir ñu topp élection présidentielle yi ñoom ñëpp nee nañu seen bëgg-bëgg mooy gisanteeg Bassirou Diomaye Faye ci kaso bi ginnaaw ba doyen des juges Oumar Maham Diallo gàntalee liberté provisoire bi nga xam ne ay avocat am dugal nañ ko ngir ñu may ko mu génn battre campagne comme ñëpp ci élection yi ci 2024 gi turbine yéene kaay doyen des juges ko Oumar Maham Diallo day défier dëgg njiitu réew mi Macky Sall ndax li président Macky Sall waxoon ak li mu def daal mel na ni yàlla ak yàlli ndax wuute gu rëy moo ci amee bés bi la journée nga yëg nga ñàkk ñëg ay farandoo moom Bassirou Diomaye Faye seen sàkku def daal moo ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee ngir mu mën a dem campagne comme bépp candidat bi samp ndëndëm ci élection présidentielle 2024 yi ndaxte ñoom farandoo Bassirou Diomaye Faye kay nee nañu ni ñu ko tëjee ci kaso bi moom seen candidat bi daal jaay doole la te nag injustice dëgg la laa lay wax ni ndax yemale amul ci candidat yi nga xam ne ñoo nar a dem ci élection présidentielle 2024 yi élection présidentielle 2024 gi njiital taxawu Sénégal Khalifa Ababacar Sall nee na kenn du ko dàq ndax mënuñoo dàq élection ginnaaw fanweeri fan ak benn rek des ci moom borom taxawu Sénégal ne tey la gën a des ci l'opposition bu Sénégal ndax ñaar fukki at ak ñeent ngi mu ngi des ci l'opposition bu Sénégal ba te daal jugu ci te tey ci gën a des ndax xelam xalaatul mukk dem ci coalition Benno Bokk Yaakaar moom waaye Barthélémy Dias bi daal yemu ca ndaxte nee na lépp lu mu am ci opposition bu
Sénégal la ko amee ndax depuis 2020 mu ngi ci opposition bu Sénégal moom Khalifa Sall yamu ca ndaxte nee na ci élection présidentielle 2024 yi na leer ci bopp askanu Sénégal gépp ndax ci deuxième tour yi daal la jëm ñu dem ci le tour quotidien fekk fa Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp bi yëgle kaay bi ne ci ñaari équation la nekk ginnaaw bi waa Pastef demee seeti ko ngir mu ànd ak moom waa PUR bu Aliou Mamadou Dia dem nañ ko seeti moom Bougane Gueye Dany te ni ki samedi gi ne lay leeral dëgg ban taxawaay lay amee ci élection présidentielle 2024 yi le quotidien ne Serigne Mboup mi samp na dem ci élection présidentielle yi lé ndongo daara ci réew mi fësal nañ ko seen jàppale ba mu jeex takk la lay wax point actu ne Serigne Mboup kay benn ndongo daara la buy dox jëm ci pale ba ginnaaw enjeu yëpp yi nga xam ne kon moo nekk ci moom jëm ci élection yi lé ci 2024 gi yéegle kaay bi ne moom Serigne Mboup mi samp na dem ci élection yi lé ba noppi nekk maire bu Kaolack demoon na ci Touba Ndorong ak Léona Niassène dem woolam këru diine yëpp ñaanal nañ ko ngir mu am ndam ci élection yi lé ci 2024 gi l'observateur moom ma nga ca financement wu campagne électorale bi ci élection présidentielle yi lé nga xam ne nag coono dëgg la ci candidat yi samp seen dënn jëm ci yéegle kaay bi ne budget campagne bi nag ngir mu tegu ci woon te bañ am benn jafe-jafe mën a dem ba yegg ci ñaari milliards lii les économies avocat Ousmane Sonko nag ginnaaw cooli joli ci diggam ak Mame Mbaye Niang déposé nu rabat d'arrêt aljuma gënu weesu ñu bàkku jëm ci lamb jak sunu lamb yëgle kaay bi ne comme lim ko defee woon ci atum 2005 moom Gaston Production dimanche bu nu jëm ma nga ci arène nationale bu Sénégal ginnaaw kalaf boo xam ne organisé na ko fa ak espoir yu bëri ci lambi Sénégal yëgle kaay bi jox kaddu gi Niang bu ndaw ginnaaw jàkkaarloo ak Zarko nee na tàggat gi ñu ko tàggat moo tax mu jël gërëm yëpp teg ko ci couronne roi des arènes bi ndaxte nee na Zarko tere ko nelaw te du ko xañ mukk jàll dem ngir jëli titre roi des arènes bi libération lu ëpp benn milliard sunu koppar nag la ñu détourné ci holding Fortune Capital SA bu fa Abdoulaye Elimane Dia Kaladio yéegle kaay bi ne am na ñaari ancien directeur filiale ak benn coordinateur boo xam ne ñoom ñetti ñëpp fekk nañ leen garde à vue ci dikk mais da ngay seet loolu rek